فصل في الإيمان بالقدر الذي لا يوجه إلى الناظم شيئا من الكدر. هنا فصل لا تقلل في الإيمان ci leeral la nan ngay gëme bil qadari ci dogal ba alladi ba nga xam ne laa yuwajjihu den muy jëmale ila naazimi jëm ci aji way téere bii te mooy Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu shay'an dara min al kadari ci nax-nax. nee na buntu bii dalay leeral nan ngay gëmee dogalub yàlla boobu da nga xam ne du jëmale benn xeetu nax-nax ci Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo way téere bii. إيمانكم بقدر الرحمن الأكرم المؤمن المنان تصديقكم بأن كل ما وقع في سر وفي علن حيث يقع بعلم ربنا وبالإرادة والقدرة التي تري إفادة خيرا كطاعة عباد الله أو عكسه كالسعي في المناهي أو كان حلوا كثواب المسلمين أو كان مرا كعقاب المجرمين. نينا إيمانكم سينو جم بقدر الرحمن ci dogalub aji yërëme ji te mooy yàlla al akrami ka gën a tedd mooy yàlla ba tey mooy aji tedd ji ku amuk tedd nga ci moom nga ko jëlee al mu'ammini kay aji wóoluloo ki nga xam ne ku am kóolute am jàmm am xel mu dal moo la ko may al mannaani kadib xéewalaa kon ki nga xam ne xéewali li ñuy bari bari àdduna ak àllaaxira lépp moom rek la moom kese moo aji dogal ji tasdiqukum mooy seenug dëggal benn ku lama ci naka lépp loo xam ne waqa tàbbi na mooy am na fii sirrin ci lu nëbbu aw fii alanin wala ci lu bir muy lu feeñ xaytu yaqa fu mu mën di amee bërëb bu mu mën di amee ak jamono ju mu mën di amee ak anam gu mu mën di amee ngeen xam ne bi ilmi rabbina nekk na ci xam-xamu suñu boroom rek wa bil irada ak ci coobaram rek wal qudrati ak kàttan ga rek allati la nga xam ne tufi dana wane ifaada njariñ. nee na ni ngeen di gëmee dogalub yàlla mooy ngeen gëm ne lépp lu am yàllaa ko amal yàlla nag mi ngi koy amale ci ñetti melokaanam yii muy xam-xamam coobareem kàttanam. xam-xamam mooy nga gëm ne yàlla xamoon na ko njëkk muy am nekkul na bi muy am la ko yàlla di soog a xam de waaye yàlla xamoon na ko. coobareem mooy nga gëm ne yàlla la neex mu am bu neexoon yàlla du am. kàttanam nag mooy nga gëm ne ci kàttanu yàlla la amee waaye nekkul ci kàttanu ka ko def donte nit a ko jëf la joo xam nit a ko jëf wala dara nekkul ci kàttanu kooku waaye ci kàttanu yàlla la waaw ci kàttanu yàlla la loolu la jubla wax nii. nee na nag lépp lu am nag laa wax moo xam xayran moo xam aw yiw la ka taati ibadillahi ne ka topp jaami yàlla yi aw aksahu wala muy safaanam ka sa'i ni ka jëf fil manaahi ci yu ñu tere yi aw kaana wala mu nekk waaw xulwan di lu neex ka thawaabil muslimin ni ka tuyaa baal jullit ñi aw kaana wala mu nekk muran di lu naqare ka iqaabil mujrimin ni ka bugalum way tooñe. nee na moo xam lu ne maanaam lool noona mbir mooma am lu baax la lu mel ne way topp yàlla yi topp gi ñuy topp yàlla loolu dogalub yàlla la rek yàlla la neex bu neexoon yàlla ñooña duñ ko topp ba ci yonent yi ak nitu yàlla yi ñoom ñëpp seen yu baax yi ñuy def yëpp ci dogalub yàlla lañ ko def waaye defuñ ko ci seen kàttanug bopp wala seen man-manu bopp. nee na itam lu bon lu mu bon ba ci yéefar yi seytaane yooyu ñuy def li muy doy waar lépp ci coobare yàlla la bu neexoon yàlla kenn ci ñoom du ko def wa ma tashauna illa an yasha allahu rabbul alamin. nee na gëm dogalub yàlla daal mooy loolu. waaw nee na moo xam lu neex la lu mel ne tuyaabaal gi muy tuyaabaal jullit ñi wala lu naqare lu mel ne mbugal gi muy mbugal way tooñ yi lépp lu am rek mooy lu baax muy lu bon muy lu neex muy lu naqare na nga gëm ne yàllaa ko dogal. waaw ba ci tuyaabaal gi muy tuyaabaal jullit ñi ak dugal gi muy dugal nit ñi àjjana ci coobareem la rek waaye nekkul lu ko war sax. mbugal gi muy mbugal lu way tooñ yi itam ca sawara ak mboolem xeetu mbugal yi ak nattu yi mu leen di jiitalal fii ci àddina yëpp rek ci coobareem la. ñu baax ñi itam xéewal yi mu leen di jiitalal fii ci àddina ñu soog a jot nag ci fay gu ëllëg loolu lépp ci coobareem la rek waaye amu ci dara lu ko war wala loo xam ne mënu koo ñàkk def. waaw ci gàttal daal nee na loolu mooy gëm dogalub yàlla. fa kullu shay'in qad jara fi zahiri aw batinin qadaru rabbil qahiri. ci gàttal daal fa kullu shay'in mépp mbir qad jara moo xam ne daw na fii zahirin ci lu feeñ aw baatilin wala lu nëbb qadaru rabbi dogalu sama borom la alqaahiri kay aji not. ne na nga gëm ne lépp lu am muy lu feeñ muy lu nëbb da nga gëm ne dogalub yàlla la moom mi nga xam ne moo not bindee fii yépp. waaw
kon ñu jaaraat faslun lay teqal fil imaani ci leeral nan la ñuy gëme bil qadri ci dogal ba alladi ba nga xam ne laa yuwajjihu du jamale ila naadimi jëm ci aji way ji shay'an dara min al kadari ci nëx-nëx imaanukum seenu gëm bi qadari rahmaani ci dogal bu aji yërëma ji te mooy yàlla al akrami ka gën a tedd al mu'ammini kay aji wóoluloo mooy ka aji joxe kóolute al mannaani kalib xéewalaa kon tasdiqukum mooy seenu dëggal bi anna kulla maa ci naka lépp loo xam ne waqaa tàbbina fii sirrin ci lu nëbb aw fii alanin wala ci lu feeñ xaytu yaqaa fu mu fi tàbbee bi ilmi rabbina nekk na ci xam-xamu suñu borom wa bil iraada ak ci coobare ja wala qudrati ak kàttan ga allati ga nga xam ne tur yi dana wane ifaada njëriñ xayran moo xam aw yiw la ka taati ibadillahi ne ki topp jaami yàlla yi aw aksahu wala safaanam ka sa'i ni ka jëf fil manaahi ci yu ñu tere yi aw kaana wala mu nekk xulwan di lu neex ka sawaabil muslimin ni ko tuyaabaal jullit ñi aw kaana wala mu nekk mu randi lu naqare ka iqaabil mujrimin ni ko mbugalu mooy tooñ yi fi kulli shay'in mépp mbir qad jara moo xam ne daw na fi zahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nëbbu qadru rabbi dogalu sama borom la alqaa